xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen bi di Buzz 221 HD kii di Pape Alé Niang di directeur général bu RTS démb amaloon na akub sortie daal di tontu kii di Thierno Dramé di akub journaliste bu daal di nekk ci biir RTS te kookee yëkkati woon ay xeetu tuuma daal di koy teg ci ndoddu kii di Pape Alé Niang coow loolee nu mu demee woon moom mooy que ne ci bés bi nga xam ne waa Synpics dañ daan amal akub grève ci biir RTS kii di Thierno Dramé daa yëkkati woon foofee kàddu daal di xamal Sénégalais yi que ne kii di Pape Alé Niang moo ngi leen di dund loolu métti ay conditions yu difficile ci biir RTS te kookee moo ngi nekk di dund ay privilèges yu jéggi dayoo ndax ne kii di Pape Alé Niang moo ngi ak salaire bu toll ci 4,600,000 francs CFA waaye tamit kookee di Pape Alé Niang boo ko fekk moo ngi amal ay voyage di dem di dikk di ruumandaat waaye tamit ne kii di Pape Alé Niang ay oto yu bëri la daal di yor ci biir RTS te ne mbir moomee tamit war nañ ko daal di lijjanti ginnaaw nag ba kookee di Thierno Dramé yëkkatee kàddu yooyu ba noppi kii di Pape Alé Niang daal di na ko ciy tontu kii di Pape Alé Niang ne kookee di Thierno Dramé dafa ñàkk xam-xam waaye bu amoon xam-xam dina daal di xam que ne moom en tant que DG du moom mooy fay boppam ne ku lu DG bu daal di nekk ci réewu Sénégal sa salaire ne président de la République moom moo koy daal di fixé par décret présidentiel ne moom en tant que DG ci réewu Sénégal président de la République moo fixé lu ñu ko war a daal di fay en tant que DG waaye tamit kii di Pape Alé Niang daal di wéyal ne ci voyage yi nga xam ne moom la Thierno Dramé di évoqué ne lu mu génn ci réewu Sénégal ci lu bëri ay invitation la yoo xam ne bitim réew la daal di bàyyeekoo ne lu leer ba am moom mooy que ne prédécesseur am bii di Racine Talla mus naa daal di dem voyager daal di fay toog bitim réew ci lu tolloog 3 weer waaye ne moom ginnaaw ba mu ñëwee ci boppu RTS ba tey voyage am yi musuñoo diire lu tolloog 1 semaine te ne li ni mel ba muy am ca biir RTS kookee di Thierno Dramé ak ay collègues am ñoo ngi woon ci biir RTS waaye musuñ fi woon a yëy musuñ si woon a yàbbi ne lu leer ba am moom mooy que ne ci lu ëpp ci voyage yu muy daal di génn sous invitation la waaye tamit lu ëpp dañ koy daal di fay xaalis boobee muy génnee ci RTS waaye tamit kii di Pape Alé Niang daal di wéyal ne ginnaaw ba mu daan amal passation de service moom ak prédécesseur am ba fa nekkoon te muy Racine Talla ne képp ku ko teewoon te ngay daal di wax ak yàlla rek di nga daal di xam que ne moom ci wàllu boppam oto boppam la gaare woon donc ne lu leer ba am moom mooy que ne moom amul sax voiture de fonction ci biir RTS ndax ne directeur général bu RTS état bu Sénégal da koo daal di tere ngir mu daal di am ak voiture de fonction ne moom indemnité de transport la daal di am te ne si li ni mel la daal di yem ne lu leer ba am moom mooy que ne oto yooyee tamit kookee di Thierno Dramé di ko daal di tiiñal ne laalewu ci taqewu ci. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.